jot ci waxtu bi ñu dikk ak yéen ci émission bu yittewoo waxtaane tolluwaayu réew mi nag ku ko wax di nga ko wax ci wàllu koomam di nga ko wax ci wàllu politique am wax ko ci tàggat yaram wax ko ci lépp li nga xam ni moom la politique làmbool loolu mooy li nga xam ni mooy yëkkati émission bi di Faram Fàcce télévision Futur Média di ci ànd ak yéen àllarba bu jot tey nag ñoom ci gan ñu koy wax Barthélémy Dias moom moo jiite mouvement bi nga xam ni moom mooy Sénégal bi ñu bokk moom la ñu fas yéene dalal waaye bala ñu koy dalal ñu am mbégte nag wax dëgg yàlla ci Sénégalais yi ñu ci bari ci ñoom mën nañu wax sax la totalité ndax mën nañ ko waxee noonu li may wax nag ci lu factuel laa koy teg su ma waxee factuel ku ne xam ne ni baat bu nekk tendance la ci semaines yi ñu génn factuel da nga koy dégg ci débat yu bari factuel nag li muy tekki ci wolof mooy di wax loo xam ne da nga ciy teg loxo loolu mooy lu factuel kon mu nekk baat boo xam ni warul xewi ndax dina tax ba débat bi gën a mën a am niveau gën a nekk luy doon njëriñu askan wi kon yaakaar naa ni factuel boobu war nañ di ciy taxaw àllarba bi ñu génn dafa am lu ma wax dama wax ni sama liggéey am na ñu mu soof jarul sax réalisateur bi di ci dellu si ku ko bëgg a dégg mën nga ci delluwaat dama ne nii may defee liggéey bi am na ñoo xam daf leen soof ñoom laa njëkkee doog a wax ñi mu saf li tax ma njëkkee ñi mu soof nag mooy jox leen jox cër ñi nga xam ne vraiment ànduñu ak man ci ni may doxalee liggéey bi ak mbaa sax ni ma ciy wax loolu moo tax ma njëkkee leen ñoom ñi nga xam ne li may def neexu leen kon bu fekkente ni dama xëy gis leen ñu génn boobu itam dama koy rafetlu à sa juste valeur aw ma benn commentaire bu ma ciy def loolu du ma def lu dul rafetlu ko tey wax na riir ni ko ministre de la culture bi waxee woon yaakaar naa ni loolu itam lu factuel la mën ngeen dem gis ko le ministre de la culture bi muy wax na riir ca la tax mu doon ko wax itam xam ngeen ko sama yaay nag ñaanal ma si sama yaay bi nga xam moom ma jur ni ma ni coow li toll yàlla na sa wér toll noonu yàlla na say xéewal toll noonu donc maa ngi ñaan yàlla ñaan boobu nangu te bu nangoo naa ko bokk ak ñëpp képp koo xam ne dugal nga sa loxo ci coow li moo xam nga wax ci lu baax moo xam nga wax ci lu bon ñaan boobu ma sama yaay ñaanal yàlla naa ko bokk ak yow ba ci ñi nga xam ne sax dugguñu ci coow li dafa dugg rek seen nopp ñuy wax ndaga ak wax leneen jàpp leen ni ñaan googu maa ngi ko bëgg a bokk ak yéen ci lu factuel ba tey man yàlla dafa def woy bi dama ci interviewé góor gi ñaari yoon parce que yàlla dafa def man awuma ay questions yu complaisantes ci sama liggéey benn bi je me rappelle très bien boobu maa ngi nekk Oxygène FM c'est vrai que yàgg na ma nekkoon ci desk culture bi ni ma daan recevoir ñi nga xam ne ay acteurs culturels lañu woon noonu laa ko recevoir mu ñëw ñu waxtaan ci woy bi man ak moom mu wax ma cosaanu woy bi fan la jógee wax ma lu aju ci wàllu xaxar naka lay demee wax ma kasak wax ma leneen wax ma yu bëri xam naa ni peut-être bu ñu amaatee beneen occasion bu ko yaramam mayee wéram may ko ñàkkul dinañ ci mën a waxtaanaat loolu itam mi ngi dépendre rek ci moom beneen bi c'était aux États-Unis fekk mu dem Washington moom góor gi ci benn festival ni mu koy defee fu bari ci àddina bi léeg-léeg mu def ko Allemagne léeg-léeg Italie léeg-léeg France ci festival yooyu mu demoon Washington bi mu demee Washington jaar New York ci rajo Mode International ñu interviewé ko ma dugg aussi ci li nga xam ni mooy interview ci émission bi mu ñëwaat ak moom ci li nga xam ni mooy woy bi nga xam ni mooy Ndaga Ndiaye mu tontu ma si moom góor gi même réponse yi la ma joxaat li may wax ni Alain Jigal bi nga xam ni moo nekk ci rajo Mode International ca New York yaakaar naa ni yor na archive yi jombul itam dina ci dikk ak ñun loolu nekk lu factuel loo xam ni itam lu ci am la ñu koy rafetlu parce que na riir bi li tax ma wax ko mooy droit d'auteur dafa am solo te yaakaar naa ni itam ñi nga xam ni ñooy jiiti acteur culturel dinañ bàyyi xel ci droit d'auteur am boobu nga xam ni moo aju ci morceau boobu di Ndaga Ndiaye ak yeneen yi nga xam ni teg nañ ko ci ñu koy ñaanal yàlla may ko wér may ko gudd fan moom El Hadji Bou Kounta Ndiaye ci noonu damay wax nag directement ak le premier ministre bu Sénégal loolu nag xanaa sañ naa ko wax ak le premier ministre du Sénégal muy Ousmane Sonko c'est vrai que conséquences yi xam naa ko parce que boo nee le premier ministre ngay waxal xam nga ni amatuloo affaire ak kenn ku dul moom directement wax yi nañ ci génne bàyyi coow bi nañ ko yemale ci suñu biir parce que bu ñu demee ci bàyyi yi du baax donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax man nag sama cas sax compliqué wul man fierté laa ci am bu am solo li ma ko bëgg a wax mooy gàcce la ci suñu démocratie moom mu incarné bokk ci ñi incarné état bi ñuy jàpp ci ay délit d'opinion gàcce la ci suñu démocratie man dama jëlale kaawu Abdou Nguer jëlale kaawu Assane Diouf jëlale kaawu keneen ak keneen
mais man ci lim ma jaay moom Ousmane Sonko wax dëgg yàlla te ma sañ ko nag parce que daf ma jaay loo xam ne mooy justice loolu la ma jaay ma maandu jaay ma dëggu looloo tax ma jàpp ni ma waxoon ni kenn waru ko woon jiitu ci bi ñuy bëgg a jàpp kii nga xam ne mooy Badara Gadiaga parce que ni nga xam ne noonu la ko amee noonu la amee lu ko naqari ci rabat d'arrêt bi ba wax ko noonu la waroon ñaawloo lii ñu teg Badara Gadiaga ba jàpp ko parce que li ma waxoon laay wax ba tey donte atte boobu féete na boor ndax li ci xew ñëpp xam nañ ko mais damay défier ñëpp nag moo xam homme de lettres la moo xam nitu yoon la képp koo xam ne tekki nga corruption à la jeunesse ca prétexte ba ak ca contexte ba da ngay dem kaso ku ko tekki rek laa wax corruption à la jeunesse ku ko tekki ca prétexte ba ak ci contexte bi kaso nga jëm donc ci délit d'opinion yi vraiment dama bëgg mu taxaw ci xeex ko loolu ndamam lay doon Ousmane Sonko parce que itam débat bi dafa war a jax mënuloo ñi nga xam ne dañuy wax lu la naqari ñu dem kaso ñi nga ànd ak yow nga ne leen bu leen dem ci yenn débat yi mais boobaa débat dootul amati fan la débat di am kon ñun lan lañ fiy defati ñu d'accordul ak yow ku wax dem kaso ñi ànd ak yow nga leen bu leen dem ci débat yi mais alors léegi fan la ñu jëm te man ma xam ci ñi ànd ak yow ñoo xam ne débat rek lañ xam man yàlla def ma révélé ci ñu bari ci Pastef fii ci plateau bi xam leen nga xam damay def ak ñoom émission di leen xool ndax yéem guñ may yéem may xool plateau yi ay jeunes yoo xam dañ lay défendre mais dafa jaadu ñoom ñu génn ci kaso bi ñu dem ci débat yi ñu effacer leen ci plateau yi te bañ leen effacer feneen loolu mooy li logique man loolu laa jàpp parce que xam naa ni am nga ñu xereñ ñu mën a def loolu Ousmane Sonko loolu dama la koy ñaan nga fexe ba ñii nga xam ni ci ay comment dirais-je encore procureur moo autosaisiru ay autosaisine soo gisee ma la koy demander c'est parce que ku ne xam ne ni autosaisine exécutif am na ci wàll dugal ci sa loxo ñu bàyyi leen débat bi jax man wóor na ma ni bari na ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloog Badara Gadiaga mais raag ak moom ci débat bu ñu jàkkaarloog Abdou Nguer la même chose bu ñu jàkkaarloog Bachir Fofana la même chose Moustapha Diakhaté idem suma papa boobu nga xam ni gaynde la Moustapha Diakhaté docteur Ahmed Lo moo ma si wax ci moom seede bu doy waar mi ngi may dégg moom docteur Ahmed Lo maa ngi jégalu ci li may wax lii moo ma wax Moustapha Diakhaté ci ngëm-ngëmam ak ci fitam moo ma ko wax mais nag moom aussi mu xam ni nag wax dëgg yàlla yi muy def nii na ci génn suma papa boobu di dugg ak génn mais vraiment soxla nañu ko mais nag na xam ni fii lu mu jaay ñii ñu jënd ko aussi te duñ ko yombalal te ñun soxla nañ ko quoi vraiment na noppali ko donc loolu aussi dama bëggoon ñu waxtaane ko ñu wax ci rek suñu xalaat maa ngi koy demander ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko mu libérer débat politique bi dafa jot quoi franchement mbiru Farba Ngom li ma ci waxoon du ma ko dindi médecin bi xool na ko nee na génn kaso léegi waxaat nañ ni léegi ñetti médecin la ñuy wax léegi ñetti médecin yooyu buñ ne dara dalu ko mu desaat ci kaso bi man waxuma ñu def nañ ko atte yoon man loolu laa wax atte yoon mooy bu médecin bi ne dafa war a génn kaso na génn kaso lañ ko jiiñ nag man sama yoon nekk ci liggéeyantu ma ko waxoon naa ko dama koy waxat man du ma toog fii naan dama koy défendre wala lii du lu ma defal du lu ma ko defal mais bu fekkente ni yoon lii la ñu wax nañ ko atte mu dem yoonam mais je réitère samay propos ci ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko di sama premier ministre nañu jàppale débat bi jax loolu dañ ko soxla ci réew mi ñii bu ñu nekkee kaso ñii nga ne leen bu ñu dem ci plateau yi mais débat ñun lan lañ fi def loolu aussi vraiment nga loolu daal bëggoon naa ko wax Sonko mooy Jomaay nag Jomaay mooy Sonko fii lañ ko tëggee fii ci plateau bi ma leen di ñaan rek nag bu ñu demee ba Sonko nekkatul Jomaay nekkatul Sonko nañ ñëwaat fii ñu waxe ko fi loolu ñëpp xam nañ ni Sonko mooy Jomaay Sonko fii lañ ko tëggee loolu vraiment ma ni woon aussi naa leen ko nañ ko waxtaanee man yàlla daf ma dimbali ba nga xam ni parloo ak péete franchement yàlla dindi na ko ci man loolu dama koy sant suñu borom rassurez-vous le premier ministre Ousmane Sonko rassurez-vous yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom fii ci groupe Futurs Médias kenn du ko fi xeex bis bu mu fi nekkoon ñu koy xeex ma génn fi mais bis bu ñu fi nekkoon ñu koy xalamal comme ni ko sam papa di defee ma génn fi pour mu leer donc loolu aussi mu leer dama koy rassurer davantage soxla nañu débat bi soxla nañ kàngamam yi nga xam ne daf leen am
te vraiment ñu mën a défendre son projet défendre son bilan ñu ñëw ci débat yi nga xam ne moom la groupe Futurs Médias di animé loolu moo nekkoon sama speech boo xam ne bëggoon naa ko vraiment wax ko di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ñu bari nag taxaw nañ ko parce que man ci laa xam ne sama papa ku baax la ndekete amul benn kilifa diine bu ma woowul ne ma man maay sa papa